Aduh, lagi sup. Aku rumah lo leh. Lagi sup. Wah. Dengan harba zaman ini. Kalau. Yin, wah parcel. Link si villa nyuwah. Sel bunda ubi. Harap. Link si piko pako. Catu falai. Raku pate balde. Nyol. Aku dah mau bayi, nama ayi catu falai. Tahu kimo mau dulu, harap dulu. Oh. Dogo le mala ko kibi mi soñu ken yakar non dina don ro ade zare ne xafaral dima sa nit ni ki moy borom parcel yeen wa pikine xam ko xam me ki xam gen ko ki mo xam sen sax pare nga xamuñu sun problème lan la bo ne pikine xol day sedd duñu yak beus tel ñew ñew stade bi fessel stade bi japp dan ñibi yow do mo bay rawati na wa parcel fakru sel wi mom rek lay top eh topuñu kenen dogo le mala rek fakku bu sel wi deugol ma ha deugol len boy fentel ni fentel nen len len ay tagalanu ay tagalanu pare nga deugol ma bunu len jappe bunu len jappe dama ci baye ja wa ñewal ama bi ngeen di baña deg yeen ama bi ngeen di baña deg mo lolu dérangé wuñu essa yow combat bi li nga xam kala yow may wa nga indi passa bu nga téla ñu passa la ñu indi eladif waaw li ngeen xaar de ma wax para boy rew mo geena nan dafa indi 4 victoires ñun ñoo man mo xam nga la indi ay affaire yoy non ay moy lolu mo lolu la fi indi lolu la indala de ñoo geena fete xale kala ñun mbeuru askan bi dama yaakaani da na naara mbott bay bay ma yaakaani na vers nga am fof de xolal la ma ju du politique dafa ko mom la ma ju du politique la ma ju du politique nga wala bay non non politique la wala bay awar bol lolu xallo xolal xolal dama lay fekk ci fere dal xam nga fekk ci nga ma doon la fekk ci waat la dal la 2-0 aduna lepp xale koy def wa gis nga gis aduna lepp marwe ay piko pako borom nel bi boko fa am rek la wa ki ko modlo wa bi na xamal lu mo gëna neex senegal sen couple bi dafa neex xol ak sol modlo xol ak sol amma borom nel bi li mo lay wone senegal jam kasse mo fi xaj mais li dafa neex barki alcorane li dafa garaw amma xola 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 li daf may fatalu kéro bo gor gui ndjay dajé am mam jamban xolal yow xolal ma xol ndebinto xol sol tissatu gor gui ndjay mu gesso gis mbay ndir sol tissatu gi mam jamban senegal gi ni li moy fair play ndam li gennul senegal non la démé té modlo dem wona ma téléphone sax néna ma nel lay gennul senegal néna ma nel lay di dal bu ko fa indi ama da kay dan ba paré wong yalla ñu kom dal say frère dama lay ci dol lol gis nga lamb fo ah kaf arela ñu lol lañ xam senegal manam gis nga bëss lu mu reuy du wessu lamb dal ci gis nañ ci suñu papa suñu mam ñu leen ñaara yalla xarel aljana papa doubalès robert papa doubalès may gay lool ñu leen bëlone metti mais après dafa jeex pikin parcel duñu ay non modlo ama balde duñu ay non am lay jigen yo xamantene ñu gisé biir pikin am lay jigen yu duggu pikin di sey ce parcel non la démé am nañ fay dom kon sénégal le ben la quoi man ben sport la doon gis ñukay sétanté do am gañanté muy théâtre té lool dafa wara am ci di bëri pourquoi pas lamb ji de gaay ñu wara ñëw gis la frère tay muso gis romb ñun la kër gi ni supporteru diw ki doon xex moko mom amul fenn sa euro mel na la mbeur mi auto moko mom kër gi wala mom auto bi mais fa la ñun ñu yew quoi ñu dem ak mine xam nga sencha lu nek ambiance kaforé ko daan ñu féliciter la dimanche bi stop ñu invité la ak xam nga yendu lolu moy sport bi daal lolu sama dal problème wala tolu inshallah bu neex yalla man ma lay invité néma jaara ma lay dal bebe man la nam nga ki mo wala félicitation ko lay wax man ma lay invité man invité en tout cas daal ñu ngi né waaye man invité yi ñepp man may dal may dan ba ngi ni re boko fa am ma xam ma nga daan fënd ni ba ba dama nga daan arrête ba pare mom dafa jappon gisse bob muy wax rek la ma di yaako daan dama daw aduna lepp xalé ko def fa tal wa dur yaakati ba muy way kérok mu loox ma la gay bañ dajé mo naan lambo bo leen leen ñaari doomu bu ken nagu bu ken jeng ndax lepp sénégal la après fi lay mujjé quoi ababakar bay modulo nga naan bay ah ababakar bay modulo wa jeng ngi sama yé mere dé ma fi yaabi ko si bokul nga naan xéñ bi day dal ko bu jé wa ba wa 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 sénégal li la barki alcorane ci sénégal tolu na ah ma ni ndem fa ma ndem pitan bi ah ni ndem ata en tout cas waxtan bi tay mom chez lui de casse ay so mon seul mere sama bop lay mere
Cheikh amé jaar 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 pardon way ci bureau bi ñu lek ah wa amé tay ama bal de nga lal de champion bu mag bi kay ni kay bureau kay kay fi la taxaw ya tay nga bëgg ci bureau bi quoi ki de moy ama balde wa amaye mama fleur de balle balle amaye mama fleur de balle nata tanaliya naliya naliya badara sambay lolou bayda no boy vrai champion ngosol nak mais ndakam xamna da nga bëgg ma jugo ak yow ma balle nak ñu ma def kéro mo tax nga yewul amana xamna la faro fen no kérok nak wax deug yalla dama wéré xana xamu ni olof ndjay wax nako ben yoon sax néna boy gungé ko biram di daw bu dewul bu daw donte bir bi daw mom baxul ci kuy daw lolou mom dafa leer ndax lokay gëna jigé bir bi di gëna daw da ngay mel ko wër ko tu yef bi loy gëna jigé yef bi mi gëna am doolé ma ngi jéggulu la fa passé bi ñu passé xam nga rek moy lolou quoi bal na la yow déjà way ngi ma way li ma térul li non champion bi la nak wéni rek mon na tax bal na la graw jaar comme ni mala ko doon waxé chaque jour la koy waxa rek fi le foot de fété mën ta foot ay tuñdé muy mbëggel gi may dox sama digënté yow yow jaar sa bo xé da ngay gëna jéek di gëna leer ma dama gëm ni yalla daf ma andi ci daf la andi ci aduna waccé la fi pour nga may mettital quoi mais yow gëm na né existé wo yalla mo mo la waccé sama kanam yi pour dima mettital dima nakaral duma gëna xey manam suma énervé wala ma togn la wala ma wax lu nakari wu kër ak gisoo lima réaction ma def ké dama def dama joy di joy parce que en tant que nit ki nga dang ko bëgg da koy menacer feul mbaxanami imagine toi suma la rayon imagine suma la dooron sa bakkan toj sa image sa yow sa niveau dépassé na lolu wallahi nasim ya ma ngi jéglu lolu non mais sama digënd na yow nak est ce que xam nga ni dafa jot jaara ñu commencé genn xamna na ñi lay top ñep ay ndanal lañ mais problème bi du lolu man mi may sul ndanal ay jaara bis bo ma ñame jaara bay ri ñama yow ñu da nga neex ya neex wallahi yu la xam na la bëgg légui wa genre nga neek ak man nga bëgg wa lolu kay bëgg ñep bëgg sam pap waw di lu gadd ñe pour kër bi kurime da nga may fecc man wa di lu ma kay ma xamal yow seen kër yow sa papa ci bobu la bëgg présenter mo man dama lay ñaan ci def la soxna so bëgge jaara waxu ma la lolou de dama la ne nga ñew suñu kër pour son papa jël la ngay gardé fofu ma dama di gardé so bëgge gardé do dem côté sa kër kër xol fofu grand yi taxaw fofu imagine toi ma ñew di la wax sama sama sentiment ni ma la bëgge ni ma la nobé ni ma la yëgé nga may wax waxi gardé wa parce que man lolou la sentir lolou la gis dal man nga nek en plus bay ma romb nak nga may doxan taxan bu jéxé gardien sa mën nañu mer fo nga malen de xass xassuma len de lu suko dama bëgg ñu ko liggéey rek comprendre bay may rom nga may waxan duma sama rom yar ak limay koy ama balé lepp ama balé bay bayil nak ax ndessam jaar ci ñi toroxal ma gëla bok barki alcorane karim sa suma démé ba japp ne rek amna ko fa rek nek de awmu ta prend deg na mbëgël non la neex nak mbëgël deg na lu neex neex la ta ñamaguma ko sax pourtant degna non la neex ay way kan lay ñam bëggel man commencé genn imagine toi ma am gel quoi ñu tok di waxtaan di soncé di wax suñu affaire man ak mom quoi jaar bo commencé genn ak man chaque jour na lay wax bébé I love you soy teud dina la wo suma xé yow la ñëkë wo aduna jeex aduna ci mo wara tukki sax ben yoon ñun ñëpp ñu bok ci yam aduna mo wara tukki ñun ñëpp ñu bok ci yam xara sax dem man wa sangay bi dañ nit mënu sax sen ci billahi di tang eh jara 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 ñu la lay laj bu jara wa jara gam jara gam yo ma lay wo rek gam de ko ma sax tax ba may def may def sok sax li sok la ay bi la yar de bo tay mom xolal link la am melo la yar legi ndagam nak papa yeb jam wa yar boy rek mo gëna xamné dama am link de gisu temps bi la yar am sa jëw sama mag grand frère bo mo jëndal quoi bro marché sama mag mo marché bi ni la la jëndal wala wa mais bañ bo gis ci ben lay commencer suma paré ci bi néen dina ma jëndal moto am sa néena bu ma jëndalé moto bu yagé bu jëndal ma benen bu mag bi après ma jëndal ma auto bu boba na sama digëna ma yow mais jaar xaar ma gar xaar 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 imagine toi ma gar sama niveau dépassé na lolu quoi sama niveau dépassé na lolu xaar ma gar xaar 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 wa dara parno ñu lek gan ko ba bu dé pass nga bëgg duñ la jox nga dem Espagne té yalla tax la bañ ñu réseau quoi
say buma ñew prand yu mëna dé no soxlo mësul nuyo yow wa légui motax nga wara manu ci sama affaire lan motax ngeen bëgg bu ngeen doxan ko doxan ngeen bëgg di xarito yéwul sens baal ki yim ñu lék baal ki mu lay gën defal li waxal li ngay wax bu dal li dañay déranger té yow ka ko li ngay kepp rek sénégal li mo fi bari quoi do doxan sa ko doxan ñi xarito wa lu jantal la gis nga li fay mu way dara fa way copain loy wax waxal ki bu dé da ngay wax xam nga ari mag wër mom ngay ndurol sa kawasi may mama lek li way gay fal lekal boy lek may mama lek ngir yalla jongo ba lilal la fal yar kay biro ni way ngir yalla 2 minutes sa problème nak respecté woma man duma and ak nit bay suma and ak ki andam sama yon dafa ni simam ki nit la waral la affaire bi ni la la wé le problème ki di gor yalla may gor yalla la la yar lo def ci code après nan di nan karat quoi parce man duma xex fo xolam man duma ragal barki alcorane duma ragal xam nga lay bañ di xex man sama xel mayuma lol may xex fo xamne amu kuma até parce man nako gañ billahi wallahi duma xex fo xamne gisuma até ngay wax nana isuma xex amu kuma até pour ma wax ak yow pour ma wax ak yow une fois celle ta fini au mesel jappal ma ngir yalla yar yar dinañ ci yalla lol quoi ay ma ngi ak belo bu neex li mo bon sa xol bi gañ li mo bon sa xol bi may ma ñeex la la wax bu dé deug la li mo bon sa xol bi boy bi dama koy jël yow do xeer yow do doxan takul doxan ngay xarito ni nga nekké ci koñ bi lekkatu may ga di nga doon yow da ngay soop do ñeex yow yow na la nokk yow yow na la ñuus yow ci rabu alla la quoi dañu bay ba lan ñu jokk mu ndek bu su ñu dem nga xen rendi ko kon mi passal ko def espagne ci gaal en état bi nar na ko